lenn daal laa xam ne man moom xaw ma kan waaye moom bu ma ko kenn ñaan moom waaw Macky Sall suba moom bu génnee fii lu dul jàpp naa date boo xamante ni mooy date bu normal bi ñu bëgg lu dul loolu suñu marche vendredi bii même bu xëyoon suba ni bépp détenu politique nañ leen génne Ousmane Sonko na yendu ji këram fanaani fa tëdd ci ay duubul li te jàpputub date te jàppul ab date ñun liñ jàpp dañ ko bàyyi maanaam dañ xam ne réew mi fi mu ne nii benn yitte ak benn principe kese lañ am mooy datu élection yi le 3 mars lañ koy jàpp waaw le 3 mars ñun loolu lañ soxla mu wax ko parce que lu dul loolu leneen xaju fi calendrier électoral boo ko xoolee ak ni ñuy demee élection deuxième tour ak yëpp gis naa yenn doomu xaraam yi moom naan deuxième tour mënut a ñàkk Ndeye Fatou bu seen TV kooku moom maa ngi moom xam naa ne danaa ko defal live bu doy war waaye baax na démb maa ngi déggu naan kenn ku mën a gagné élection yi premier tour amul sama xol bi di bëgg a dagg laa la wax waaw waaye faw bu ñuy jàpp datu électoral wala kii danañ ci boole deuxième tour pour sóoraale xam nañ nag du mënta am moom loolu moom ñun ñii sax xam nañ ne mënta am waaye le 3 mars bii bu ko Macky Sall jàpput tant que wax ko suba tant que wax ko gannaaw suba ñun ñëpp nañ fees ci mbedd mi waaw bu kenn des benn kaddu la ñu séq ak moom mooy le 3 mars incha allahu rabbi élection yi mi ngi nii amul lu mu ñu mën a baabe parce que moom jàppal ma jàpp lay def jàppal ma jàpp waaw moom noonu la bëgg a yoree réew mi baal ma jox leen lii téye lii baal ma jox leen lii gañe lii léegi comme nee nañ dañoo bëgg a manifester comme nee nañ dinañ bëgg léegi garaawut naa leen bàyyil diw ak diw ak diw bàyyi détenu politique yi après nii ñun yooyu nekkuñu ci de yooyu nañ ci jóg lum ñu mën a wax suba moo conseil constitutionnel ak képp ku mën a toog médiation ak médiateur ak lu mu mën a doon lu dul datub élection yi ñun bum ñu tey génn ci mbedd mi. c'est ça temps moo fi amul te temps dafa cher te wax dafa métti ndax wax énergie la quoi sénégalais ñoo war a yeewu fu ñu toll nii sénégalais ñoo war a yeewu continuer ci liñ newoon nañ continuer liñ newoon et puis nañ xam ne tamit même biñ bàyyee ay détenus yi am na yeneen détenus yoo xam ne ñu ngi ci biir nañ bàyyi xel loolu combat bi day soog a commencé combat bi xam nga ñun kañ lañ war a tàcc fecci jubilé mooy keroog bi Macky Sall joxe nguur gi ba noppi nag wàcc ci bopp réew mi nag ñu toog lu war a mot ay jours gisatuñ Macky Sall déggatuñ Macky Sall su boobaa mun nañoo jubilé mais ba léegi nii Macky Sall si calcul la nekk day nax sénégalais yi instant bi ñu toll nii Macky Sall mi ngi nax sénégalais yi yeewu leen